فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim tey jii nag ñu ngi ci waaru sell bu tedd wi nga xamante ne mooy ndigalu Sëñ Muntaxa Basiru mu jox ko Sëñ Amdi Fall moo di benn mu séddale ko mboolem bundi kër maam Cheikh Ibrahima Fall rawatina kër gi ñu naan Kawsara tey nag ñu ngi ànd ak Sëñ Xabaan Fall bu Sëñ Basiru Fall bu Cheikh Sërif Alxasan Fall Sëñ Xabaan ñu ngi lay nuyu di la ziar. salaamaaleykum sëñ Assane maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar te di la jaajëfal di wax jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babin Mouridina di ñaanal suñu maam ju baax da Cheikh Sërif Assane Fall naaru Kawsara Fall yal na yàlla yokk ay leeram taas ñu ci barkeem di ñaanal jëwriñam ji nga xam ne moom la fi bàyyi muy sëñ Amdi Xadi Fall yal na ko fi saa borom yàggal te yal na ko sàmm ko te yéene ji mu am liggéeyal maam borom Touba ak Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko ni mu ko bëggee ci barkeb Serigne Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu diri tey jii nag yàlla daa dogal na ni ñu ngi ci man nag parce que mën nañu wax ne ñu ngi ci daanaka njeexantalu liggéey bi si première pàcc bi kon nag ñu ngi ci waar wi ànd koog suñuy jëwrin nag maanaam ñu ci jiital sëñ Lamp ak sëñ Alaaji Fall. waaw sëñ Xabaan Fall. Fall ñu waare maanaam tey lu ci ëpp nag kaa liggéey bi am na waaye mel na li ñuy dox doo gisaat li ñuy liggéey moo léegi nag loolu moom. waaw liggéey boo gis rek tàmbali ba ci mujjantale ba daa am njeexital kon nag jàpp naa ni njeexantal bi moo ci am solo muy rafetal kon nag daa jàpp ni fi ñu toll nii ci liggéey bi ci rafetal lañ toll fi mu toll nii kon nag wax dëgg yàlla la ñu sëñ bi waxoon rek loo ñu digal ñu def loo ñu sañ ñu def loo ñu digal ñu def boo ñu tere ñu bàyyi kon tey jii jàpp naa ni ab Baye Fall bu nekk tey jii loolu lay jëfee kon tey jii yàlla dogal ni soo ba tey ñoo ngi ci waar wi te te wàccaguñ kon tey jii fi mu toll nii jàpp naa ni waar wi mi ngi cate bu baax a baax. mu mel ni boobu ba léegi nag mbooloo mi taayiwul lu ma juróom benn fan daanaka nit ñi tëj ko seen i kër tëj ko seen i place ñuy jóge ci dëkk waaye bi sa waar wi maanaam du ci feeñ day mel ni liggéey bi tey lañ koy doog a door. waaw sëñ Assane loolu moom li ma la ci gën a firndeel mooy day mel ni Baye Fall lañ waxante woon ña nga sa ba tey loo ñu digal ñu def loo ñu tere ñu bàyyi kon day mel ni kenn ku ci nekk bërëb ba nga nekkoon te bokkut ak bërëb bii day mel ni maanaam liggéey bi rek moo la ñor ñii jóge nañ ba Dakar ñii jóge fu nekk mel na ni liggéey Serigne Touba bi ak Cheikh Ibrahima Fall bi rek moo la ñor moo tax tey jii mbooloo mi ay boo leen gisee rek day mel ni seen xar kanam yi day mel ni te lañ gën a mën a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله. ñaari pàcc yi des yàlla dogal na liggéey bi nekkoon ñetti pàcc benn bi di corniche bi ñaareel bi di ndaamaatu beneen bi di marché Ocass mel na ni tey ñu ngi di seetantal corniche bi am na ñu jot a nekk ndaamaatu kon nag day mel ni maanaam bu ndaamaatu bare rek wala mu sori man leen di song marché bi ndax liggéey mi ngi bëgg a yàgg comme ni nga ko waxee woon bii jàll rek ñu ne marché wala ñu ne faneen fu ñu war a liggéey ñooñu loolu leen di digal. ñooñu moom li mel digal mooy nañ xam ni dëkk bi dafa am borom te borom dëkk moom la mu bëgg sa dëkkam loolu lañ koy defal kon nag loolu jàpp naa ni bépp taalibe wala bépp murit foo nekk te nga xam ne sëñ bi lii la bëgg kon jàpp naa ne loolu da nga koo war a def ci ni ko sëriñ bi bëggee ba nga xamante ni loolu doo ci am benn sikk sàkk ba dara la ca fekk ndax ab taalibe kat dafa war a jëfe ndigal di bàyyi tere kon nag tey di wal na ni tey war nañ ko ne ba yegg si waat fii diggante garage Dakar ak ñaari puno fa lañ nekk gun nii di digluwaat ndigal te noppeeguñu kon nag incha allah léegi ñu ngi waaj a jublu fee fu ñuy wax kamb ya kon nag liggéey boobu nag dañuy xaar rek ndigal lu ñu ci jox ñu jëfandikoo ko. léegi maanaam ndaw ñi nga xamante ne dañoo nekk ci làqu ci ginnaaw réseaux sociaux yi. waaw. di yàq yoon wi lu ne te yoon wi ñun amul lu ñu doonay mag ñi tey lu ñu sàmm ko amuñ ko ndaw yooyu nekk dañ bokk dëkk bi dëkkum digal la dafa am borom ndaw yooyu ne leen di digal. ndaw yooyu moom li may digal mooy damaa jàpp ne ay ndaw la ñoo xamante ni dañoo xamul dara amuñu ay conseil ndax jàpp naa ne bu ñu amoon ay conseil tey jii sëñ bi bu digalee ñoom ndaw ñooñu ñoom ñoo ci war a jiitu kon nag waruñoo taxaw li sëñ bi digal waruñoo taxaw li sëñ bi digal ñu taxaw di ko ŋàññi ndaw ñooñu daal damaa bëgg maanaam ñu dellu seen xel te xam ne sëñ bi li mu bëgg
mooy am kenn ku ci nekk fa nga nekk bu fekkee ndigal tegu la fa sëñ bi bu joxe même bu la fa ndigal tegoo nit sëñ bi bu leen la jugal da ngaa war a jóg kon nag jàpp naa ne ŋàññi ko jëru ko loolu ñàkkuk taalibe la ak ñàkkuk yar te jàpp naa ne Touba ndaw yi fi nekk bu ñeen séntu ak yar jàpp naa ne su ñoom lañ ko war a séntu waaye bu ñu demee ba naan ndaw yi Touba yi dañoo yarade ko kon ñoom war ñu mën a xoolal seen bopp bu baax a baax waaw tey jëfee ndigal waaw sëriñ moom li mu bëgg rek loolay am jërëjëf sëñ Assane maa ngi lay sant bu baax di la gërëm si intro waaw Kawsara Fall Infos dama koy ñaanal saa borom teg ko loxo rek ba fi mu bëgg daal yegg fa moo ko xam yàlla na ko fa yàggale ci barke Sëriñ Touba waaw damaa bëgg nag moom fi mu toll nii ñi xam te ni daal Kawsara Fall bi ñor na leen daal nañuy dugg di abonné waaw te bokk ci te jàppale leen te xam ne ay ndaw yi soo ko door la dañoo bëgg a liggéey jërëjëf wa salaam. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah